لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مصابيح حضرة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu bu baax di leen ziyaare di leen ndokkeel di leen jox ku nekk xaqam ak gëddëm ak dayoom bi ko yàlla jox di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu bu baax tey ziyaare borom barab bu tedd bi Mawlana Cheikh Seydi Mouhamadou Muxtaar di ko ñaanal yàlla itam yéeneem ci diine yépp mu jëf ci lu faw ko njort te ànd ak moom ci liggéey boobu. mbokk yi ñëwaat nañ ci bis bu tedd bi ñu nekk ci waxtu yu tedd yi nga xam ne moom la ñuy dund di yawmul jumaa bokk ci waxtu yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam fonk na ko lool ba daana digal xeetam ñuy teel a ñëw ci jumaa yi di teewlu waxtaan yi di teewlu xutba bi. kon nag ñu nekkoon ci thème boo xam ne tàmbali woon nañ ko ci ajuma bi ñu génn mu doon tëslaay nag ci aaya alxuraan bu tedd muy fa firru ila allahi inni lakum minhu nadirun mubin. ñu tàmbali woon ko nag ci ajuma bi ñu génn yàlla dogal Mawlana Cheikh Seydi Mouhamadou Muxtaar jël aaya boobu tënke ko xasida way ko ci ay wasiya ay ndénkaane ak i fàttali yu am solo yoo xam ne nekkoon nañ ci aju bi weesu. yàlla dogal nag ñu tolloon ci biir abyaat yooyu ñu bëri ci xasida gi ci daanaka ci digg bi leen tolloon ñu fas yéene nag mbott bi bëyit yooyu fas yéene leeral kem suñu dégg ak suñu xam ci maanaa yi nga xam ne moo nekk ci xasida gi. ñu xam ne daw jëm ci yàlla ak dellu ci moom lu war jaam la ndax jaam yàlla da koo bind ngir boppam bind ko ngir lenn bind ko ngir kenn da koo bind ngir boppam. kon nag doomu aadama bopp rek war naa xam ne yàlla rek la war a dellu ci yàlla rek la war a soowee ci yàlla rek la war a gëm te moom la war a jox léppam. ñu tolloon tëg ci lanaa in ataana allaha fawzun wa jannatun bu'ayda al-mamaati fahdharan kulla miksaali. foofu lañ tolloon muy buñ toppee yàlla rek yàlla danañu may texe. leeraloon naa dégg-dégg yi alxuraan am ci fawzu zalika fawzul azim zalika fawzul kabir. ñoo ngi dee ñooy am dëgg-dëgg texe gën a mag ci texe yi mooy ngi topp yàlla dëgg ci seen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñoo ngi dee ñooy am dëgg-dëgg aljanna ñooy dugg aljanna allati wa'ida al-muttaqun aljanna yi nga xam ne yàlla da koo dig ñi ko ragal dëgg-dëgg ñi ngay topp dëgg-dëgg ñoo fay dugg. ginnaaw bay faatoo danañ fa dugg ci anam bu sax boo xam ne génn dootul am mooy xaalidiina fiiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dalik liman xashiya rabbah. ñoo ñëwee du dugg àjjana faaw te dañ fay sax boo xam ne du ñu fa génn benn yoon. kon nag ñooñu yàlla dig na leen ne dana leen gërëm radiyallahu anhum wa radu gërëm nañ yàlla ci lépp lu mu jëf ci lépp lu mu dogal mu neex leen.
yàlla gërëm na leen nag ci may leen aljanna may leen teraanga yu yaatu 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 ñoo ngi nag mooy ñi nga xam ne dañoo àggoon ci dëgg-dëgg ragal wala ma xasiya rabba war nañ ci ragal yàlla dëgg-dëgg kon nag nañ wattandiku bu baax a baax tayel mu ne nañ wattandiku tayel nag mën naa xañ nit yi mu baree bari boo xam ne waroon na ko mën a am te tayel moo koy xañ bu ñu xoolee sax nitu yàlla yi bind nañ ñu yaatu ci tayel lu koy waral ak lan la mën a xañ nit ku mel ne Mawlana Xaadimu Rasuul gis ngeen ne ba muy dénk naar boobu ci aleyka yaa muxtaar bi ijtihaadi wax na ko ci biir waxoon ne ko na nga wattandiku tayel ndax innal kasula laa yasuudul jiila ñi tayel du ñu nekk ay sang ci seen maas kon nag tayel dafay tax doo raw sag maas day tax doo làq ngërëmul yàlla tayel nag dafay jur yaramu nagam boo xam ne yëngutu ci ak topp yàlla da lay të xataa sa bëgg yëngu sa wàllu adduna sax ci lu lay jariñ daf lay të kon tayel lu dee war la moo tax suñu waxaat xasi rek daan ne wattandiku leen nooflaayu yaram ndax képp koo xam ne dangaa fësal nooflaayu yaram day yiw yi ak tiraanga yi doo ko mën a jot kon nag tayel lu dee war la loo xam ne lu mat di ñaan yàlla la musal na ci ak lépp luy sabab ak tayel nga wattandiku loola moo tax su jowaab waxoon ne xasi rek daan ne wahab lana al irsha ala taati wa kuffana al kasala fi l awqaati yàlla ñu may ñu xër ci topp la ñu xër ci topp yàlla ci awxaat yépp moo xam aw waxtaan waxtu yi ñuy julli ci waxtu te di ko defee ca muxtaar ma di def ay nawaafil yu yaatu di def sax yeneen jaamu yàlla yoo xam ne sax togguñu ko te waxtane ko tàyyeel ci jëf ci wax ba ki yëngatu mu daan yarallahu amal al ibadi bi asriha fa subhana man yajzi qalilan ka mithqali mu ne yàlla moom day dafay gis jëfi mbooleem jaam ñëpp loolu rek gis ngeen ne ay ayaat yu bare bare jàngal ne yàlla moom dara umb ko ci jëfi jaam bi ndax wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluuna yàlla sàgganiwut li ngeen jëf nekkul ku ko gisul mi ngi koy gis te mi ngi koy xool te ëllëg da ngeen teew ci kanamam woote leen bu xoolee ci yenn ayaat itam am na sax muy wax ne alam ya'lam bi anna allaha yara ndax xam nga ne yàlla mi ngi lay gis mi ngi lay gis alam ya'lam bi anna allaha yara kon ku xam ne yàlla mi ngi lay gis da nga ko fuglu da nga ko bàyyi xel te da nga ko jox teggin te da nga ko jox orma te da nga ko jox gëddëm bi mu yàlla moom yàlla moo tax sëriñ boo xoo ci xasee daan ne xaribun baidun batinun wa huwa zahirun rahimun wa dhu batsin xafisun raqibu yara kulla xalqin xalla aw jalla amruhu yudabiru kulla alkawni jalla mujibu kon yàlla mi xam ne mooy xarib mooy ku jege lool ci ñuy rafetal ñi jëf yiw ñi jëf mbaax ñi jéggulu ñi tuub ñi sutura sa mbokkum julit yàlla ko leen jege la waaye ku sori na lool ci borom ñaawteef yi tooñkat yi borom kiiraay yi nga xam ne dañoo wan ginnaaw yàlla ko leen sori la yàlla nag ku nëbbu la ci ñi nga xam ne tam maanaam dañoo wan ginnaaw njub ak jaamu ko ku nëbbu la ci ñoom waaye ku fee nekk ñi nga xam ne dañ koo topp gëm koo tey xeeñ ci yoonam borom yéen yërmande la joxaane moom suñu borom yërmande yaatu la amee yoo xam ne mbooleem jaam ñëpp ëmbal na leen yërmande jooju borom tam mbugal la mu taratar borom xupp la mu taratar moo xam ne xupp na ñi wàcc yoon ak ñi koy moy waaye tamit lépp loo xam ne mi ngi fi yàlla nga koy wattu yàlla xafiis la mooy mi ngi sàmm lépp amul dara loo xam ne rek rëcc na ko dem foo xam ne neexu ko kon mi ngi sàmm lépp kon xafiis la waaye raqib la noonu lay fugloon lépp tam amul dara lu koy rëcc loo xam ne am na te tegu ci bëtam kon xafiis la waaye raqib la
yàlla moomu nag yara laa kulal xalqi mi ngi gis mi def yëpp mi ngi gis mi def yëpp moo xam mi def moo xam dafa nekk fa gën a kawe moo xam ku nekk fa gën a suufe waaye ñëpp la yàlla jàlloon ci même instant boo xam ne dara ak seen mbir rëcc ko moom suñu borom subhanahu wa taala yàlla moom nag mooy ki nga xam ne mooy wëlbati mbooleem mbir yi ci nim ko soobee mbir yi lu ne na muy wëlbati ko coobare yàlla iradatullahi nameelu yàlla mooy daw ci lépp lu ñuy jàllool loo xam ne ñi ngi koy xool wala ñu koy gis wala ñu koy xam lépp iradatullahi nameelu yàlla mooy daw ci loola kon nag loolu dafa ñuy dugal ci ñu xam ne kon yàlla coobareem rek mooy daw ci alam bi yëpp ak fu mu mën a doon ci alam bi yàlla moom nag nameelam boobu ak coobareem jooju daf koo saxal faw ci mbooleem étape yëpp mbooleem jamono yëpp mbooleem waxtu yëpp kon loolu ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax moo tax alxuraan daal waxaat ne wallaahu ma'akum ayna ma kuntum yàlla mi ngi nekkee yéen fu ngeen may nekk wallaahu ma'akum ayna ma kuntum amul kenn ci yéen ku wéet te nekkul ne yàlla mi ngi nekk ak moom kon wéet amul ndax bu la nit ñi gisul sax yaa ngi nekk ak sa borom kon nag foo mën a nekk rek yàlla ngi nekk ak yow wallaahu ma'akum ayna ma kuntum fu ngeen mën a nekk yàlla ngi nekk ak yéen kon nag loolu dana tax jàmm bàyyi xel yàlla ak di ko fuglu bu baax a baax a baax a baax a baax moo tax mu ne yara la amaal ibaadi bi asriha yàlla mi ngi jëlloog mboolem jëfi jàmm ñëpp amul benn mbindeef boo xam ne sa jëf du ne yàlla mi ngi jëlloo ak moom te dana teewal ci kanam àtte la mooy wayaati yow ma xeemati ku la seen farda képp ci yéen yàlla dana wéete moom laaj ko la mu doon jëf moo xam lu mu doon jëf lu tuuti la ci lu baax moo xam lu tuuti la ci lu bon waaye yàlla dana ko fay ci mboolem ay jëfam mu ne tudd naa seen ki nga xam ne rek dana fay képp ko aji jëf dana la fay la nga doon jëf loolu la ngay jëf dafa toll ne zarra lu toll ne bépp suuf da nga koo jëf ci jëf ju mën a doon yàlla dana la ko fay kon nag jëf jooju di ko teewlu ak di ko fuglu lu am solo la ndax yàlla dana ko fay jàmm bi bu daje ak moom moo tax jëf kenn du ko xeeb jëf ju baax lu mu tuuti war jëru xeeb waaye jëf ju bon lu mu tuuti jëru xeeb salaasa wax na ne na ngeen góorgóorlu ci jëf yu baax yi loolu da nga dégg seen mbokkum jullit bi wa ci talaq ci xar kanam bu leer rek wala bu yaatu rek mu xool la nga xool ko ku ne muñ rek jëf yiw la kon nag jëf yiw moom dara jëf ci xeeb rawatina bégloo sa mbokkum jullit wala dugal mbëj ci xolam wala sax nga des ak moom rek mu xool la ku ne muñ ci yéen ñaar loolu rek dina saw ëllëg yërmande yàlla wala njëggalam kon nag jëf jooju lu mu tuuti yàlla dana ko fay moo xam lu baax la wala lu bon la mu ne wa yaa xayra man yaxfu ilahi ila alalamina wa rabbana wa yaa xayra man yaxfu liman taaba amthali mu ne yow sunu borom sëñ bi ne yow sunu borom te yaay boroomu mbindeef yëpp ilahi ila alalamin yow yaa sa borom te mbindeef yëpp yaay seen borom wa yaa xayra man yaxfu liman taaba amthali yaay gën ci njëggal yaay gën di njëggal ci koo xam ne day tuub kuy tuub rek yàlla yaa gën a porté ci mën koo jéggal yaa ko njëggal ñëpp yaa dàq jéggal ñëpp kon nag yàlla moom ubbi na buntam ubbi bunti njëggalam ci jaam boo xam ne dangaa ñëw ngir sàkku njëggal mu jéggal la am na sax xadis boo xam ne xadis xusi la daa wax ne yéen nit ñi de yéen a ngi sax ci di bàkkaar ci suba yi ak ngoon yi ci guddi ak bëccëg yi waaye waa naa axfiru zunuba jamia man yàlla nag moom maay jéggale mboolem bakkaar yi kon fastaxfiruuni axfir lakum jéggalu leen ma rek ma yàlla ma di leen jéggal kon nag yàlla mu feew mooy borom jéggal gi nga xam ne amul bakkaar bu rëy ci moom yàlla amul lenn lu jàmm mën a def lu dine bu ñu sukkee kanamu yàlla jéggal ko suñu borom jéggal ko mu ne kooku nag lépp loo jëf ci ak matadi gaaral ko moom suñu borom ci jéggal ko te dëggu ci jéggalu gi mu jéggal ko c'est xam nañ ñun ay bakkaarkat lañu yoo xam ne saa su nekk dañuy bakkaar te bakkaar yooyu danay jur yu bare bare ki su ay gàllankoor yu ñuy dikkal suñu àdduna ak suñu diine muy yoo xam ne yu ñu xam la ak yu ñu xamul moo la suñu bokkoon daan ne ala innama al athaamu su'mun wa aafatun wa yufdi ila su'il qitaami qalili mu ne xanaa xamu leen ne bakkaar
tooke la bàkkaar tooke la daa mel ne posen ni ñu mën a rayee nit éliminer ko maanaam mu faatu bàkkaar na lay rey xol ba bu jàmm day yàlla ëllëg du mën a texe kon bu ko bàkkaar dafay rey xol dafay rey ruux bu làpp ba ëllëg bu fekkee jàmm bi tuubu ko mën naa bañ a texe li nga xamee ne tooke boo ko lekkee wala nga naan ko dangay faatu noonu bàkkaar nu lay rey xol noonu la koy lëndëmale te noonu la koy yàqee noonu sëñ bi ne bàkkaar yi maanaam tooke la te gàkk-gàkk yu rëy lay sabab ci seen xol lay sabab ay gàkk-gàkk ay taq-taq ak lëndëm lay def ci seen xol te dam bu ngeen nekkee ci bàkkaar yi te tuubu leen ko yàlla mën naa jur ngeen am mugg ñaaw mën naa jur ngeen am mugg ñaaw way di ilaa sawil xitaab xel yi mën naa jur mugg ñaaw kon def bàkkaar sax ci da ko def bañ koo tuub mën naa jur jàmm bi am mugg ñaaw ëllëg bu dajee ak boromam waaye nag yàlla moom pare na pour jéggal bépp jàmm boo xam ne jéggul na ko moo tax mu ne wa tuubu ila llahi jamian ayyuhal muminuun la'allakum tuflihun ay waaye na ngeen tuub yéen mboolem way gëm yi ngir ngeen texe ëllëg kon nag bàkkaar moom bu tu amee rek daanaka bàkkaar amatul ndax saa bu tuub dafay fóot mboolem bàkkaar yi man bàkkaar dafay fóot ba xol bu àggoon sax ci liy wax rañul xalbu ak ci lëndëm ba dara ci leer nekkut ci boo saxalee tuub danay set di set baag sax ci dëgg day set kon yàlla moom dañu di tàll nit ñi loxo ngir mu jéggalu ko mu jéggal leen ci mboolem basat yoo xam ne ñu koy def seen diggante ak moom mu daal ne laxat faata jullul umri yaa taaliba duna fa dakkir hujumal mawti wa'bud bi ijlaali mu ne xamal ne yow nit ki lépp sa dund rek dem na lépp sa dund faat na la mbokk yi xool leen lépp ki ñun ñenn ñi weesu nañ ñeent fukki at ñu ngi àgg na ci juróom fukki at ñu ngi àgg na ci juróom benn fukki at kon nag jullul amul am na mooy lépp ci dund gi rek jeex na kon nag ku dund ñeent fukki at wala lu ko ëpp war ngaa xam ne li nga dund moo gën a bari li nga dese bu dee borom tawhiid nga saa waxoon na ne xeetam dund xeetam yàlla mi ngi ko natt ci juróom benn fukki at ak yu teg ñii ne juróom ñaar fukki at waaye lu mën a xew daal dund xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal li ëpp ci xeetam li ñu weesu juróom ñaar fukki at kon nag ku dund ñeent fukki at moom war ngaa xam ne lépp sa dund jeex na kon war ngaa dellusiwaat sa diggante ak sa borom yeesal sa tuub yeesal sa dellu ci moom ba li ngay bëgg ci moom nga mën ko am moo tax sëñ bi ne lépp sa dund jeex na te mi sàkk adduna rek la tax a jóg moom ngay xëyal moom ngay gontal moom ngay yëngutu ci ngay dal ci ngay xalaat ci ngay dox ci ngay wax xamal ne sa dund léegi daanaka li ci ëpp jeex na kon wëlbatikul dellu si ki yàlla jaamu ko te jéggalu ko te fexe noo amee ngërëmam ak njéggalam àgg na sax bi muy nekk lii bi muy wax ñi nga xam ne nay wattandiku di jaxasoo ak ñoom dafa wax ne wala tujaalis kulla man yurika bil maali wa zawjaati wal bunyaani bul toogaale kenn ko xam ne da leen xemem loo alal maanaam ay alal àdduna rek lu mel ni koo xam ne alal rek lay wax àdduna rek lay wax ak alal moom daal alal rek lay wax ak àdduna fu mu toll mu ne bu leen toogaale kooku ndax da li muy def seen xol yi mooy bëgg àdduna ak xem ne ko la def seen xol yi waaye defu kenn xemem yàlla moo xam ku lay xemem loo nag zawjaat ay soxna maanaam bànneex rek la lay xemem loo bu jëm ci jigéen waaye dala wax mukk li génn saxoo ci àdduna jëmale la ci yàlla wala ku lay wax loo xam ne rek dafa yëpp ay tabax lu mel ne ay projet ay kër ak yu demee noonu yëpp doon da baax na waaye ku ciy wax toujours mën naa dema dem ba li ëpp ki waxtoom ñu ko sànq ci yu jëm ci yooyu kon yooyu ñu bàyyi xel baax a baax a baax mu ne kon da nga fàttaliku rek hujoomal mawti da nga fàttaliku sombum dee fa dakkir hujoomal mawti wa'bud bi ijlaali ay waaye da nga fàttaliku combum dee mbokk yi combum dee lu tar la lu diis la te lu mën a alal nit la dafa am benn mbokk bu may nettali démb fële ci Dakar mi ngi nekk sax ci benn barab di fa liggéey waaye daa wàcc rek ñëw ci terrain bi mooy fi ñuy footballé daanaka fekk na sax ni ñuy tàmbalee football lu yàgg bi ñëwee sax dañ ko àll ay daal yu mu sol ak kawas da ko sol rek yi dugg tuuti ci terrain bi daaroo tuuti rek ñëw daa daanu ni mbokk mi ki des kay xool ma sama tànk yi lu ki nekk fi mu koy xoolee farafaatoo loolu Dakar la xew démb
te mu bi mu xëyee liggéey na ba ngoon ñëw di football ci biir terrain fa la faatoo nag kooku congum dee moo ko dikkal mooy hujuumul mawt dee ko cong dee ko songu te mën naa am sax ba mu koy songu dëgg-dëgg ci xaal bu yéeme la ko songe kon nag fàttali congum dee lu baax la dana tax nga rafetal sa diggante ak sa borom dana tax nga rafetal sa diggante ak say morom li ma moo amal jëflante yi dana tax nga rafetal ko bu la leeree ne loo mën a jëf ëllëg da nga ko layoo ci kanamu yàlla da nga ko rafetal moo tax alxuraan daan ne di leen rafetal jëf yi day rafetal wax yi di rafetal jëflante yi ndax yëpp yàlla da ko lay ëllëg moo xam ne dina sàmm kóllëre waa foo bëgg a ahdi inna al ahda kaana mas'uul dina sàmm kóllëre ndax yàlla ëllëg dina laaj kóllëre ku ne nañ ko sàmm woon kon nag coomu dee moom mën a bàyyi xel la moo tax su ma wax ci alxuraan daan ne yow maa tarit nafsun maa taksibu gadan amul kenn ci koo xam ne xam na kañ lay faatu ndax maa tarit nafsun bi ayyi ardin tamuut inna llaaha aliimun xabiir kenn ci yéen xamul fan lay faatu mooy maa taksibu gadan xamoo kañ ngay faatu xamoo ci ban circonstance ngay faatoo xamoo ci ban suuf tam ngay faatoo kon nag c'est que ba xamoo kañ ngay faatu xamoo naka ngay faatoo xamoo kañ ngay faatu war nga ko bàyyi xel yàlla mi xam ne mooy alimul xabiir moom rek ko xam moo tax ma ne inna llaaha alimul xabiir yàlla mi day kumpa ci lépp lépp moom rek a xam ku nekk ñun kañ ngay faatu fan ngay faatoo naka ngay faatoo c'est que yow xamoo nag kañ ngay faatu xamoo nan ngay faatoo xamoo kañ ngay faatu war ngaa bàyyi xel faatu moo tax mu ne na nga fàttaliku congum dee hujuumul mawti ñaata minif la dee song dee comme song moom da ngay jékki-jékki di gis bopp ci suuf amul ku dee song daal nga naan dañoo exéco da koo jàpp ak mu rëcc déedéet dee comme song moom ci suuf nga jëm kon nag loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon fàttaliku congum dee mu ne loolu dana tax nga jaamu yàlla bi ijlaal kon na nga jaamu yàlla ci màggal ko wa'bud bi ijlaal kon dugal nag ci jaamu yàlla ci màggam jaamu yàlla ngir màggal ko fekkee jógee nag ci jaamu yàlla ngir bëgg aljana war a ragal sawara waaye dem ba ci jaamu yàlla ngir màggam rek wa'bud bi ijlaal kon nag jaamu yàlla ngir bëgg aljana lu baax la ndax dana tax xemem aljana ak xemem kiraa la fa nekk bu la motivé topp yàlla lu baax la ndax mën naa tax xemem gi nga xam ne aljana ak bëgg ko bëgg mën naa tax nga moytu lépp lu xaram jëf yiw ba ëllëg nga texe waaye waajee ci jaamu yàlla rek ngir jëmmam moo gën a màgg ndax booba da ngay àgg ci dëgg-dëgg si doo seen dëgg jaamu gi maanaam ngërëm doo ragal ci ñàkk jaamu gi lor waaye da nga jaamu yàlla rek ngir jëmmam da nga jaamu yàlla ngir jëmmam moo la su ma doon du ci alxuraan daan maanaam innamaa nuriidu li wajhillaah ñi joxe ci yàlla rek tax laa nuriidu minkum jazaa'an wala shakuuraa li ñuy joxe sàkk wuñ ci ku leen sant wala ku leen gërëm kon nag jaamu yàlla ngir jëm yàlla moo yóbbu ci boo joxe yàlla rek a tax ngay joxe doo joxe ngir ku la sant doo joxe ngir ku la gërëm doo joxe ngir ku la gis doo joxe ngir ku la gisul boo wéetee da ngay joxe boo wéetee ko da ngay joxe boo wéetee da ngay jaamu yàlla boo wéetee ko da ngay jaamu yàlla kon nag da ngay jaamu yàlla ngir jëmmam kon amul lenn loo séentu ci jaamu gi lu dul jëm yàlla dong moo tax ngay jaamu kon nag fàttaliku congum dee day jaamu yàlla dëgg-dëgg ci màggam lu baax la dana tax nga bokki soppee suñu borom yi dana la may nga bokki soppe yàlla yi nga xam ne yàlla moo leen soppal boppam tànnal leen boppam féetal leen ci boppam mu daan nakar fasatul kubra fala taku ghafilan an dhikri kullal waqti bil qalbi dha xaali mu ne yow de am nga occasion bu rëy am nga occasion bu mag c'est que yaa ngi dund am nga occasion bu rëy dund mooy fasatul kubra dund mooy occasion bi gën a mag bi nit di am ci addunaam mooy dund ndax ñi faatu li gën a bëgg mooy jël si adduna donte benn waxtu la wala benn saa yu jàmm ko yàlla kon nag kii dund am na occasion bu rëy boo xam ne war na ci profité ci digganteem ak boromam ba am gërëmam te bàyyi nekk rek di sàggan ki tudd yàlla di sàggan ki fàttaliku yàlla sàggan ki fàttaliku ëllëg ak mboolem li ngay jëriñ bay sàggane tudd yàlla ndax tudd yàlla lu yàlla fonk la ndax tudd na ay aay yu bëree bëri ci alxuraan yi fàttali tudd yàlla yaa ayyuhal laziina aamanu uzkurullaaha zikran kasiiran yéen ñi gëm yàlla dinañ tudd yàlla tudd bu bëri uzkurullaaha zikran kasiiran wa sabbihuuhu bukratan wa asiila kon mi ngi fàttali tudd yàlla bu sax goo xam ne dañ koy def ci guddi yi ak bëccëg yi di ko def ci suba yi ak ngoon yi mu daan ne tudd googu nag na ngeen ko saxal ndax dana leen may xol yu laab dana leen may yërmande dana leen may njëggal
moo tax sëñ bi daan ne fa bi dikrihi nuurun wa fawdun wa xurbatun wa naylun ridwaanil aliyyi habibu mu ne tudd gi dana leen may leer fa bi dikrihi nuurun dafa am leer boo xam tudd yàlla da koy maye foofee ku tudd yàlla dafa am nuurul xalb dafa am leeru xol goo xam ne day rawalaat ba ci xar kanamam di fes ba ci ay cëram di orienté sax ay cëram ci siraatul mustaqim kon xolam nekk xolam fees ak leeru yàlla wala ku xolam am leeru yàlla kooku ay cëram dañuy jub ci topp yàlla dañuy sawar ci ak topp yàlla waaye duñu tàggee tayal mukk ci ak topp yàlla kon lay wane ne nit ki xolam am na leeru yàlla mooy cëram dañuy sawar ci topp yàlla te duñu tayal mukk ci ak jaamu yàlla mu ne tudd yàlla day maye itam day maye texe kuy tudd yàlla te saxal ko rek ëllëg da nga dugg aljanna itam kuy tudd yàlla te saxal ko ëllëg yàlla dana la boole ci ay jegeñaaleem dana la may nga bokk ci ay jegeñaaleem mooy dana may alxurba da ngay jige yàlla bokk ci ñi nga xam ne ñoom lay dëkkoo ëllëg ci boo xamee ne adduna bi tukki na dana la may tam nga làq mboolem yërmande yàlla wanam li riwaani ali habibu da ngay làq mboolem yërmande yàlla jëf yëpp lu ki nekk la ci yàlla gërëm da nga dem ba làq ko jëf gi nekk am na lu ci yàlla gërëm waaye da nga dem ba làq jëf gi nekk la ci yàlla gërëm dëgg-dëgg da nga dem ba làq ko mu naa ne tudd googu nag na nekk waxtu wu nekk kullal waqti waxtu wu nekk dina tudd yàlla kon tudd gi warul maanaam di fendi daa am di salaa salaam am ko laaj ne ko jën jëf nga may digal bi nga xam ne dama ciy sax ba ëllëg bu ma dee yow mën a mucc mu ne ko laa tasal lisaanuka ratban an dikrillah fexe bul dañ mukk salaam bul dañ mukk di tooy ci tudd yàlla bul dañ mukk di tooy ci tudd yàlla mooy tudd yàlla ba salaam di tooy fu mu toll mu ne bu leen dañ mukk di ko am mooy tudd googu nag na nekk tudd xol mooy zikrul qalb tudd yàlla ci xol ndax tudd googu moo la yóbbu ci nga am taaru xol am na koy wax Ahmad Rafa'i radiyallahu anhu daa waxoon ne mu mag ma laa sax daa wax ne mu ne mahabbatul qalbi mu ne bëgg yàlla tudd yàlla ci sa xol moo lay may nga am jamaalul qalb taaru xol yaa ngi koy amee nag ci ragal yàlla kon ku ragal yàlla mu ne da nga am taaru xol boo xam ne dafay fés ci sa xar kanam am na koy wax Abdul Xaadir radiyallahu anhu si Abdul Xaadir Jilaan dafa wax ne mu ne saa boo xamee ne saxal nga tudd yàlla ci sa xol ida daayamal qalbu an dikrillah saa bu xol bi saxalee tudd yàlla mu ne jaat ilayhi al maarifatu dafay indi xam yàlla da ngay tax nga xam yàlla dëgg xam boo xam ne doo ko bokkaale ak dara day tax nga am xam-xam boo xam ne ci yàlla lay bàyyi ko boo xam ne kenn du la ko jàngal day tax nga am tam ilmul yaqin da nga koy am xaqul yaqin am aynul yaqin bu xol bi saxalee tudd yàlla da ngay dem ba da ngay am xam-xam bu leer am yëg-yëg bu dëggu ci sa diggante ak sa borom mu ne da ngay dem baa gi sax si borom daf lay may liy wax tawakkul da ngay am wakiiru sa borom dëgg da nga koy am wakiir goo xam ne dootoo dengi ci lenn sa diggante ak moom yu dégg ñu ne kon nag ku tudd yàlla ki xol da ngay dem a dem ba ràngoo mbooleem ma xamatu yaxin yépp da nga koy ràngoo ak sa diggante ak sa borom kon nag tudd yàlla ci xol lu màgg la kon nag saxal ko dana la may nga àgg ci dëgg tiraanga yu màgg sa diggante ak sa borom mooy tax nga am xaal sa melo dafay dëggu sa melo day dëggu da ngay am melo woo xam ne bu leen jàkk xam ne yow mii li nga nekk lu wér la ci yow te lu dëggu la ci yow kon am caractère bu leer bu dëggu sa diggante ak sa borom tudd yàlla ki sa xol moo koy maye xaal boobu nag dafay dàq seytaane ndax ma seytaane ku mën a songu nit la te xaal bu nekk da rek songu nit waaye ku àgg ci zikrul xal bu seytaane da lay moytu ndax leer gi koy lakk sa xol lay nekk Seydina Omar radiyallahu anhu àggoon na ci mbedd mu dugg seytaane temps daw dugg ma ko des la ko may mooy teewlu yàlla boobu yàlla dëkk ci xolam ko may Seydina Omar ba fu mu ne saraax seytaane daw génn kon nag loolu zikrul xal bi moom may Seydina Omar mu àgg ci mbedd mu dugg seytaane génn dem beneen mbedd kon loolu lu mat a bàyyi xel la te lu mat a sàkku la kon nag zikrul xal boobu dana may nitam mu àgg dëgg ci xam-xam yoo xam ne xelam sax mus ci àgg wala musul foog ne sax dana ci àgg ci digganteem ak boromam sëñ bi daane huwa maliku dayaani wal xaalixul ali fa firu ila rahmani min qabli awjaani mu li tax ma ne leen ngeen tudd yàlla moom seen xol am yëg-yëg ci tudd gi mu ne yàlla moom mooy al maliku dayaani mooy buur bi moom lépp nga xam ne mooy fay mboolem jëf yi
te moo bind mi def yëpp tam moo bind ñëpp amul kenn ku génn ci créature am amul kenn ku génn ci bindam kon nag mu ne da ngeen daw jëm ci kooku balaa dee di ñëw da ngeen daw jëm ci kooku balaa dee di ñëw kon nag lii la ñuy déggee ci xasida gi suñ bind ak njàngale ñu fi jàngale am na kuy wax imam Shafii dafa wax ne umam mata dafa wax ne aw nit danañu faatu waaye ngëneel du faatu kon nit bi dana faatu waaye ngëneel li fi jëf du fi jógee waaye mu ne de aw nit dana dund te ngëneel li ñu war a am du ko am ci yàlla kon nag nit ñi faatu te jariñ adduna bi lool ba wane ginnaaw ñu faatuwuñu waaye ñuy dund te jariñu adduna bi dara dañuy dund waaye dañoo faatu imam Shafii la wax kon nag loolu la ñuy tënkee xasida gi foofu la ñu layam ci wàllu abiyaat ñu ñaan yàlla lu ki nekk njëriñ yàlla ñu ko jëriñoo lu ci yàlla si bi dëxin tam yàlla nañu yàlla may tawfiq ñu dégg ko tamal ko ñu fi wasalaamaaleykum